wax ci bopp président Macky Sall bii xel naan man article 80 nga l'enquête quotidien naan man bul xalaat ñëwal maa lay dugal nag ci bopp président tey xam ngeen Sall ngaari lam tooro saa si tembe xel maa ngay wëndeelu ma ngay xalaat dëgg-dëgg bu bàyyee nguur gi lan nag moo koy xaar ni kee lëg l'enquête quotidien naan man ci bopp président Macky Sall benn ma ngay xalaat nag ban garantie la am moom ak i ñoñam su nekkee moom Sall nekkul candidat ci bopp président Macky Sall yéen kaay bi naan maan ma ngay xalaat nan la mujjanteelu ayam di mel bu nekkee moom président nee na du candidat 2024 ci bopp Sall ngaari lam tooro Bourguédé ab schéma ngi taxaw ngir sa dëgg-dëgg Ousmane Sonko du ko wuutu te ban schéma la laaj la de yéen kaay bi naan man sama maayin mënul mbalax li jàllal te naan man boo bëggee dégg-dëgg moom président Macky Sall lii ma la tegal ciy laaj moo ko teree nag yéy mbaa yàbbi ci candidature am bii ñu koy jiiñ te cellam gi loo ci manti déggit Sall mi ngi def effet ndax ba nii da koy doon am du ko doon xamaguñ ko mi ngi ci cellam gaa yi cellam googee la ñu jël nag def ko argument di wër naan Sall candidat lay doon bu ko deful ñu weñ loxoom tribune yéen kaay mel ni ku naan kon bu ko defee sànku de moom président Macky Sall bés bu wutee beneen mandat sànku ndax APR partem sànku na ba nuppi allié ya réer bennoo ngay wëndeelu xamatul fu mu jëm yéen kaay bi naan ñetteel bi mandat wala ñaareel bi kenkanaa nuñ ko mën a tuddee baaxul moom Sall yéen kaay bi dee média bi naan maan bu fàttee 2011 yàggul nañ ko fàttali ni ko ñetteel bi mandat bu président Abdoulaye Wade bi bokkoon na ci ñi ko gën a xeex loolu sax moo ko jural tey toog ci bopp réew mi tey bu nee la mu bañaloon Abdoulaye Wade da koo bëggal boppam mi ngi juum turbine naan ay ñoñam tey ngeen ni ko dangaa juum le quotidien naan man Abdoulaye Dieng koy wutal beneen mandat turbine yéen kaay ne ko may ma rek dama ne Sall ngaari bu ko wutee ci mim réew sànku la sénégalais yi mayul Abdoulaye Wade bu mu xalaat ñu may ko tey allié yi mu def yaakaaram wéeru ci ñoom allié yi ci boppam sànku nañu réer nañu xamuñu ban tànk la ñuy feccee ña ngay tasaaroo seen biir seeni xalaat daal di waroo ñi naan président Macky ñeneen ñi naan suñu bopp te neexul ba neexul sama bopp ma la gënal du bañ naa la turbine yéene kaay ne saa si tembe lii moo jaxase biir allié yi xam nga nag turbine yéene kaay naan man ba ñuy taxawal bennoo dañu ne woon gagner ensemble gouverner ensemble mujj gi nag mu doon gagner ensemble lekk ensemble te lekk gi nag yéene kaay bi naan man day fekk sénégalais yi ànd ci l'enquête naan man xam ngeen yéen bu ngeen duggee ci boppu Sall dafa mel ni nag nekkub candidat nekkul yiteem waaye saa si tembe ëllëgëm ci boppam la xamul nu muy mujjee le quotidien ne ma ay ñoñam day ñangi koy wutal Abdoulaye Dieng njiital AIBD ma ngay ut 1 million signature ngir Sall ci boppam mën a amaat beneen candidature yéene kaay bi naan man plateforme Siggi ak Macky moom la taxawal ñu war caa jaar utu pétition 1 million gu xaatim buñ ko amee Sall nag war a doonaat candidat ci mim réew Abdoulaye Dieng ci tribune yéene kaay naan kon sénégalais yi la tàllal loxo Sall ñoo ni la kaay nga doxalaat utaatal ñaareel bi kenkenaa ci mim réew laas yéene kaay naan man jiital AIBD lal nay basa ngir président Macky Sall jaar doxalaat ci beneen mandat tribune yéene kaay naan man ak nuñ ko mënti tuddee 3e ak ñaareelu kenkenaa ci am saa si tembe Sall bu ko wutee sànq l'enquête naan man en tout cas waxul dindiwul xeexul atewul xeex moom président Macky Sall mi ngi ci cellam le quotidien naan man di waajal nag demam ngir Afrique njiital UYAG mu nekkoon léegi mandat ba jeex président Macky Sall di tàggoo defu bilan l'info yéene kaay ne ma saa si tembe réew mi at laata présidentielle bi société civile bu réewum Sénégal di defuk bilan naan gaa yi jël sunu alal ci fond Covid bii te Cour des comptes naan dañoo sàccalaluk askan wi nañu leeral mu njaay siise ci yéene kaay bi naan saa si tembe réewum Sénégal amam bëriwul ñun ci réew yu ndóol yi la ñu bokk nañ ko wax duñu nangu nag aslim su tuut ci réew mi jël alaluk askan wi di ci yaataayu mbeggala yaabe boobu askan wi toog ci ndóol toog ci xiif ak njàqare mu njaay daan sénégalais yi yër leen te ngeen xam nag ni seenu alal ji nga xam ne da ngeen ko amoon ci jamonoy mbas moom lañ jël nag di ko caxat-caxatee ci anam wu ñaaw lool mu njaay nante na mu ñaawee du seete ni gannaaw procureur bi ñi ngi xaar ay enquête division des investigations criminelles gannaaw bi daañu dem ca juge ba xool rapport yooyee lan la joxe nguurug Sénégal ci boppam moo am intérêt leeral mbir mii le thème mooy yéene kaay naan kon la nga war a laaj kay mooy ban réew la ñu nekk moom Veolia di Sen'Eau saa si tembe yokk ndox la nar ci réew mi moo ne day yéene kaay bi naan maan moom Sen'Eau ci boppam dañu koo dàqee Côte d'Ivoire ga mu nekkoon mu ñëw tey bëgg fatt sénégalais ku mu yokk Mamadou Lamine Diallo ci tribune yéene kaay mel ni ku naan maan ñoo yay dëkkee yokk président Macky Sall la mu leb ci milliards ci bitim réew a bëri ci fukki at yu mu def ci boppum réew mi fukki junni milliards ak benn yu toftal juróomi téeméeri million moom Sall lebi na ko Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan kon waaye ronkaat ko ci réew mi ndax Abu Dhabi fas na yéene tabax lu toll ci fukki junni logement sociaux ci réew mi adu day bëgg tàkk laaj bii la Sud Quotidien xëyee ni ki tey réew mi quotidien daal dina en tout cas mortal combat diggante Ousmane Sonko ak président Macky Sall nar na jural réew mi guuta lii dootul adversité mbañeel la l'évidence yéene kaay naan maan réew mi day ñi ngi seetaan loo xam ni wallaay xal muy lakk daay la yéene kaay bi naan maan nañ ci wax diggante bi nañu désamorcé lu ko mooy lambay ñaaw L'As Quotidien ne bu ñu yeexee mu gën a ñaaw de parquet bi ci boppam dossier xale yi doon xeexoo ca Mbàkke daal dina koy criminaliser critique yéene kaay ne ma képp kun ca jàppee procureur teg na charge ci yow Guy Marius naan kon saa si tembe lu toll ci téeméer fukk ak ñeent
de détenus politiques ñi ngi ci kaso yi nekk ci réewum Sénégal tribune yéene kaay naan kon fukk ci ñoom ca Mbàkke saa si tembe ña nga ca kaso juróom fukk ak juróom benn yeneen am retour de parquet critique naan kon fukk ak ñaar yeneen tey ji lañ leen di atte bés bi le journal man ñooñaa nga bàyyeekoo woon ca coowal Mame Mbaye Niang la te coow la suba lay dekkiwaat ci mim réew suba la ñu war a atte Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci diffamation barki Dembo Njaay bés bi ne ma ay violence am ci Mbàkke nguuru Sénégal ne kenn du yëngal république bi saa si tembe nag yéene kaay bi naan man ku tiitul complice nga ndax Ousmane Sonko ci boppam boo moytul di wuy ji le thème mooy yéene kaay naan man bu wuy jiwul def guuta de saa si tembe day gaayang ci gëtam vox populi xamal ma ni réew mi day fi mu jëm buñ ca waxul dana gën a ñaaw ma ni mandat de dépôt yaa ngi taw ci mim réew ku génn wax ñu yóbbu kaso Benno Bokk Yaakaar di xupp ca wet ga naan dañuy sauvegarder république bi ko fi wax lu ñaaw ñu rëq sa ndigg société civile ci yéene kaay bi naan assise jot na de jot nañu wax ak sénégalais yi naan leen réew mi ñoo ko bokk ku ko taalit sa wàll nga taal le peuple quotidien ne en tout cas kilifa diine yi sax saa si tembe dañoo tiit ci réew mi Mouhamadou Lamine Sall ne kàddu maître Ngagne Demba Touré yi day tiital nañu ndax buñ demee ba ci réewum Sénégal ñuy weddi yaakaar gi ñu am ci sëriñ si day ñaaw l'observateur jo kàddu Mamadou Diop Decroix moom Mamadou Diop Decroix ne a projet taxaw de lépp nag ci liquider ay tarixa ay nit yoo xam ni identifié nañ leen ñi ngi saaga kilifa diine yi ci réew mi te ñoom seen ginnaaw ay nit a ci ne Mamadou Diop Decroix ne ko artuwul di nga aate moom président Macky Sall bu waxul mbir mi dina këpp ci kawam Ousmane Sonko it bu waxul du ci am ndam moom Mamadou Diop naan gise naa ak Bougane waaye wax naa téléphone it ak Ousmane Sonko ngir jàmm ak dal ci réew mi kese sursoi naan man moo ne Ousmane Sonko moo may xalif dee Baye Fall dalal na ko moom Ousmane Sonko Serigne Fallou Fall naan ko yaay politicien bi fi njëkk ñëw te lu ñu mën ci jàppale la dees na ko def Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures yéene kaay kuy dégle cangaay day danga cay jiitu moom président Macky Sall saa si tembe lu muy def lu dul campagne électorale déguisée jël ñoo xam ne ay chômeur lañu di leen jox ñaari junni ngir feesal ay jotaayam docteur Bakar Dia ci réew mi quotidien naan koon tàll ngaari ñe naan lan demal guerre yi bëgguñu la bu leen déglu Walf naan koon te gestu commerçant yi nga xam ne te nga weñ seen loxo ngir ñu wàññi njëkk ñi ngi ci coono goo xam ni maar day taali wàññi nañ wàññi gu amul suivi ndax fa ñuy jëndee wàññi wuñu bés bi le jour naan koon te nga xamit Sall ne ku ñuy wax kenn dooy faatu na athlète la woon nekkoon champion d'Afrique ci triple saut wopp na artu na ngir ñu fay koy primam ba tey kenn dooy làqu ci souffrance goo xam ni maar day taali ci koo xam ni Sénégal la défendre ji woon bitim réew ci koo xam ni yàgg na indi raaya ci réew mi koo xam ni wopp na ñu seetaan ko ba mu faatu ci métit yéene kaay bi naan kon kenn la tudd sant ndooy faatu na jébbal nañ ko boromam ni ki démb ci Yoof te ba tey Sénégal la ko ameel ak la mu dige woon ak moom jox ko l'observateur ne tey laa leen ni sarax nag ci kujje ak xale yu góor yi bu nu takkee ñaareel naka lañ koy annoncé soxna yi waa ji ne man ba ma takkee lu soxna si def rek damay tëb ndax waxtu wu yàlla sàkk maa ngi jàppoon ne sama bakkan ci xottu gerte ndax jàppoon na ni à tout moment aawa yaay mën na ma faat ak lu mën a am mbokk yi ñu dalal xel yi di ñaan jàmm te yendoog jàmm.